waaw salaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di baax di leen ziar di leen ndokkeel baax a baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex waaw tey ñaar fani koor tombeek talaata le 10 mars 2026 fii ci Daara Diakhor waaw ñoo ngi nii ci wàccaay bi su Maam Cheikh Ibra Fall mi ànd ko mbokk taalibe yëpp ànd ko góor ak jigéen ànd ko ak mag ak ndaw waaw tey ñu ngi nii ci tàmbali liggéey bi soxna yi sama ginnaaw ñu ngi si waañ wi góor yàlla sama kanam ñu ngi si baas bi di defar waaw bis bi nag mu doon bis boo xamante ne si maanaam yàgg nañ ko taxawee te liñ ci séentu liñ ciy jublu rek mooy màggal jébbalu gi Maam Cheikh Ibrahima Fall jébbaloon ci Serigne Touba ñu daan ko taxawee royee ko nag ci sunu jëriñ yoo xam ne si Ndongo Seck la tuddoon ñu gën koo xamal ci Pape Seck di ñaan yàlla su borom yokk ay leeram te taas ñu si barkeem waaw ànd ko ay mbokk taale yu bari waaw ay mbokk taale yu bari yoo xam ne si sax tey jii mën nañu yàlla su borom jiitu nañ ñu yàlla dogal jiituñu fële ñoo ñaan su borom tim dolli leen yeesal yërmaane seen kaw waaw di soññiwaat mbokk taale bi yëpp rek ci liggéey bi mi ngi nii rek bis bi ni ma ko faral di waxee rek nekk na bis boo xamante ne si tey jii bu bis bi ñëwee dañoo waroon wax naan yoonu murid dañ ko waroon wax joyeux anniversaire waaw ndax bisub judd bi yoonu murid mën nañ ci bis bii la te kenn ku nekk fonko sa bisub judd kon ñun ñu xam ne si jariñ ñi ngi jàpp nañ ne war nañoo mën a jariñ ci yoonu murid kon war nañoo gën a mën a fonk bu baax bis bi gën cee góorgóorlu bu baax a baax li ci soññi mbokk taalibe yëpp nag ren nag dañuy wax mention spéciale ndax liñ compté ci ay doomu aadama yoo xam ne si jël nañ seen alal dugal ko ci guddi Maam Cheikh Ibrahima Fall gi mos am waaw ndax man mi wax ak yow rek lu mat 200 personnes jox nañ ma seen teg bokkul ak teg yi xamante ne si soxna yi ñu ngi koy laaj kon mën nañu lu mat 300 personnes jël nañ seen xaalis jox ko ci dugal ko ci bisu Maam Cheikh Ibrahima Fall te nit nag lu mu dugal alalam rek lu ko ñor la nit fu mu dugal alalam lu ko ñor la kon nag ñoo ngi liggéey bàyyi noonu amul tànki ginnaaw de tànki kanam dong la am kon ngal la nag nañ ànd ak bis bi di dox waaw di jaajëfal ñëpp rek nañ gën a jaajuwaay daal gën a yaatalaal liggéey bu baax a baax te xam ne lii rek lañ am tey mbokk taalibe bi fi daje yëpp kenn ku nekk amoon nga yitte mais dañ ko dagg ñun ñëpp ngir màggal bisu Maam Cheikh Ibrahima Fall mi te mu doon lu war nag ci ñun lu war la ci ñun waaw kon nag jërë ngeen jëf. Amadou Fall Seyir Njaay biran jëbbu nga ci ngaaye ay Babul Muridin ñu di la liggéeyal ba xëy demal janaay Fall Mansour Fall Babul Muridin liggéeyal la dama yokku leer te dama yokku doole Maam Cheikh Babul Muridin wan ma sa waay ma wan la sama waay Cheikh Ibra Fall yaay sama waay sama waay Cheikh Ibra Fall yaa ma doy waay wal ma sa waay ma wal la sama waay Cheikh Ibra Fall yaa sama waay njëbbi Fall la njerne njaay cër nga leen cëlal la jaayoo Babul
ba naar yu biir kër baay Babul Mouridine bilaay won ma sa waay ma won la sama waay Cheikh Ibra Fall yaa ma doy waay won ma sa waay ma won la sama waay Cheikh Ibra Fall yaa sama waay yow won ma sa waay ma won la sama waay Cheikh Ibra Fall yaa ma doy waay won ma sa waay ma won la sama waay Cheikh Ibra Fall yaa sama waay ëllëg ca penc maay ku ne la fayu Fall nga ne ko man la wóolu la sangor Sëriñ Babacar Sonko sama waa ji waaw kon nga la yow Fall yowmal xiyaam bu ma fa tardé maa la wóolu naa la te taamu naa la Fall wóolu nga ñëw Maam Ibra Fall borom mboorey Cheikh Ibra Fall mooy samaam Fall yowmal xiyaam yow lan fa wóolu Fallu jile fi abadin Cheikh Ibra Fall mooy samaam yowmal xiyaam yow lan fa wóolu bismillah barke si jàppal borom dugal laa ilaaha illallah ay góor yaa mat borom Fall laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah Fall laa ilaaha illallah ay góor yaa mat borom Fall Sëriñ Seex Fall baay góor Yàlla daal Fall gayengooy Fall laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah Fall barke Sëriñ Seex Fall hal jaakum min ilaahi nuur Bamba jago kulwa rasin de noor hal jaakum min ilaahi nuur mel na tey ñu ngi ci ñaar fani koor gi njébbalu maam Cheikh Ibrahima Fall njébbalu Sëriñ Tuubaa ci Mbàkke Kajoor fii ci Daara Njàkko ñu ko fi màggal at mu jot ren mu nekk 20e édition ñu taxaw ak nag suñu jëwriñ moom Modou Diagana Baye Modou Mbengue ñu doon wax tey yéen waa daayira Xidmal maam Cheikh Fall yéen a ngi màggal fii guddig maam Cheikh Ibrahima Fall di bisu njébbal gi bu doon am na kàddu yu soññee wala kàddu yooyu wax ci bis bi yéen kàddu lay doon bisimilah. waaw asalaamaaleykum sëñ Paate ñu ngi ziar bu baax a baax a baax di leen jaajëfal bu baax a baax a baax di leen santaat di leen gërëm di wax ne macha allah wax dëgg yàlla bés moom ni rek lañ ko bëggee wala nu ko raw xanaa nag li ma ciy soññee mooy di soññi tout tànk yi ñu gën a góorgóorlu takkaat seen laxasaay xam ne ñun yëpp ñun presque dem nañ lu mu yàgg-yàgg rek dañuy jiital ñoom ñu topp ci kon nan góorgóorluwaat te jàppaat bés bi muy góor jigéen di mag di ndaw ndax lii rek la am bis bii rek la ñu am xale yi nag nan góorgóorlu te xam ne bu neexee ñoom la doon ëllëg bu naqaree ñoom la doon ëllëg ndax jaar la rek ndax boo xoolee ñi ko jiite woon tey ji ko ci mel ne Pape Seck ak ñeneen ñi ma limee dama juum ak ñeneen anamu tey jiitu nañu ñun ñi dañuy dem jiitu ñoom ñu topp ci kon nan góorgóorluwaat buñ ne waa Daara nag seenub sag mooy lii ñun sunub sag lii la sunu bés lii la amuñu leneen loolu waaye di soññi lu lii buñ ca fekk tamit mañ noo xeeb waaye lii fi kenn du fekk fii naan ñu pencum daal lu tax ngeen fi sikar lu tax ngeen fi sant maam Cheikh Fall du am mukk sikar si nag man li ma bëgg ñu góorgóorluwaat bañ ñu koy sikar ba ca xale yi ñu nampatal leen ci Touba Fall ñu koy sikar tëgg mi ñu koy tëgg ñoo changé tëgg mi ñu nampatal leen ci tëgg mi Touba Fall nan dellu cosaan lan daan def buñ ko yokku buñ ko wàññi maa ngi santaan ñëpp di gërëm ñëpp
di baal àq ñëpp di baal àq ñëpp ni ñu ko tàmbalee bismillah rahmaan rahim yàlla na ko yëgal ba ci alhamdulilah alamin wal baxrul xixmal abadan abadan billahi borom baax laay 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 faal laay laay waaw waaw laay laay waaw waaw laay borom baax laay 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 faal waaw waaw borom baax laay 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 faal yaanu moo borom baax laay laay faal yaanu moo waaw waaw baax laay faal la yaanu moo baax laay waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñii nii ñëpp ziare ñëpp di màggal ñëpp nag waaw di leen wax ne tey moom bisu mbégte la ak bisu kontaante ndax bisub Cheikh Ibra Fall la waaw muy ñaar fukki fan si weeru koor gi bis bi maam Cheikh Ibra Fall dajeeg Serigne Touba ñu koy màggal fii si Daara Ndiakhou kon dañ see am ak mbégte ak kontaante bu baax a baax ndax gis nañ taxawaay bi yëpp waaw kon yaakaar naa daal ñun dañuy sant Cheikh Ibra daal waaw dañ koy sant rek. te ñun comme dañoo judd si Baye Fall gi yaroo si màggee si waaw amuñu lenn lu dul Cheikh Ibra soñu tu tànk yi waaw di soññiwaat suñu mbokki Baye Fall yi ñëpp surtout ma xale yi ñu gën a góorgóorlu gën a pëseefu waat nga xam ne buñ defeen benn nañ ko yokk xam ne defaguñ dara dañuy doog a tàmbali rek te yaakaar naa liggéey moom lu koy wane mooy ak paseef kon nañ ci paseefu waat bu baax a baax gën see góorgóorlu di soññ tamit soxna yi waaw ñu góorgóorlu waat bu baax a baax waaw liggéey bi moom li koy gën a dooleel mooy ñu tàppe xol yi waaw toppe xol yi xam ne ñun ñii daara lañ dëkk te dañoo bokk luñ bëgg bokk objectif waaw kon nañ gën a góorgóorlu gën a laxasaay bu baax a baax suñu borom jàppalee ñu kàttalee ñu si doole Cheikh Ibra waaw maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah waaw jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall waaw ñu leen ziar yéen ñëpp di defarlu initiation bi di defarlu gaa yëpp di leen ñaanal jàmm taxawaay bi am na solo trop di jaajëfal Baye Fall yëpp daal waaw di wax ni guddi maam Cheikh moom lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal waaw di ñaan fekk ay déwén kenn bañ a manqué waaw di yeesal di ñaan suñu waay daw li nga xam si ni ñooñu jiitu te daan ko fekke te fekkewuñ ko di ñaan suñu borom yërëm leen rek ñoom ñëpp xare leen àjjana fi daw bi waaw donc heure bi daaw boo xoolee ñu nag ñoom ñoo fi nekkoon doon ko defar te yàlla def li gën waaw ñu ngi jaajëfal gaa yëpp di leen ñaanal jàmm jaajëf Ibra Fall yaa wane Bamba Ibra Fall yaa wane Bamba yaa nit ba tax mbar feeña yàlla di ngay ngabal Seex Baayu Góor Ibra Fall wallu noon Ibra Fall yaa wane Bamba Ibra Fall yaa wane Bamba Ibrahima Fall
maam Xaadim sëñ Fallu Faal asaan man di baay Cheikh Fall baayu ko Cheikh Fall baayu ko Cheikh Fall baayu ko mooy Cheikh Fall baayu ko Ahmadou Fall Sayer Biram Njabo ma janga ko jekk baayu la la fa ko jekk baayu la la fa Ahmadou Fall La ilaha illallah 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 Yermane
يتبع لا إله إلا الله ويذكر ودين عقل وخير من أنبياء ورسل إلاك يا الله على الملائكة أنتم مسبتي يبلغون بمي يا الله وجايبين خير رابل خابلين فيقال عينيا ليل يا الله وبيزا مكيل عن أولياء إيمان والعاملين من القبار يا الله بمالك الفردة أتى أبي أنيبا الأمان المحمود يا الله بالأمر والحلم المفروض نبيا فيك العظيم وبالنور يا الله على طريق ثم بما أولد أبيه وروح الله يا كلام المفروض ثم بير فيك العظيم وبالنور يا الله وبالقرآن وبالتوراة ثم بما داود جاء به وروي الله فلي صلاة وتسليم الإله والآل والنبي والأزواج يا الله فآملنا عليه نرى بها فيادا فأملانا غضبي أريد يا الله ولا كل ما إن كنت فاتحا يجعلين من الخيرات يا الله وسوقنا نجال إبراقنا زلالا فدلانا جنوا سيدان يا الله وكملا كل ما نغفدوا وعافنا كل ما نضعه يا الله وارزقنا كل ذي ثمن وذي عران وجاهلا كل ذي عزيز يا الله تأمر لنا أمرنا تأيه لنا بدانا وهب لنا رضا وتوفيق يا الله أدمرا كلا لئن تغير بنا على الوجود لنا يا الله يا الله فكن لنا عازما من كل مهلكات ونأجنا من بلاء يدر يا الله
La ilaha illallah. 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 La